benn baat boo xam ni ñoom dañ ko daan firi li ñuy wooyee al bidaa. bidaa moomu nag ñu daa ko def ñaari xaaj. bidaa asana ak bidaa sayyi'a. bidaa bu rafet ak boo xam ne nii bu ñaaw la. jamono di dox ba léegi. am ñu tekkee bidaa neneen. mooy ni bidaa yépp a yem bu rafet amu ci. di daliloo hadis boobu ñëpp xam. kullu bidaatin dalaala. may laaj nag. ñële. lan moo doon seen tegtal. dañu séddale ko ñaari xaaj yooyu. wala ñii ñoom. tegtal boobu. foofu rek la war a yem wala déet. bidaa am na maanaa yu yaatu. al bidaatu ci arab bi lislaam ñëwagul it al bidaatu mooy tekki maanaam li ñu ko mën a wax ci France mooy nouveauté lu bees. lu bees nag ci lislaam mooy lu ci bokkul woon. lu bokkul woon ci lislaam moom la ñu tuddee bidaa li nga xamee ne nag ulamaaw yi dañuy sukkandikoo xaddiis ba ne lépp luy bidaa rek lu ñu mën a tuddee bidaa rek lu bon a bon la mooy kullu bid'atin dalaalatun wa kullu dalaalatin fi naari iyyaakum wa muhdasaati l-umuuri fa inna kullu bid'atin dalaalatun wa kullu dalaalatin fi naari na ngeen waxtandiku yu ñuy sos yi ci mbir yi ndax lépp loo xam ne lu ñu sos la rek ak réer la te gépp réer safara la jëm. ñu ne ulamaaw yi nag seet ne am na yoo xam ne mënuñu ne ci jamono yonent bi daanañ ko def waaye nag kenn mënu koo génne ci lislaam jëfi lislaam la waaye nag saxaaba yi xamuñu ko woon ndax gisuñu woon yonent bi daan ko defee wala saxaaba yi kenn si ñoom di ko jëf ñu ne waaye nag ci mbiri lislaam la ñu daal di loolu la ñu daal di ne mënuñu koo ñàkk a tudde bidaa ndax lu bees la waaye kon ñu tuddee ko bidaa bu rafet daal du ñu ne kon lu ñuy tuddee nag bidaa bu ñaaw mooy loo xam ne lii dafa féeroo maanaam féewaloog lislaam ñu daal di joxe misaal mu ne gàmmu masalan wala lu mel ne gàmmu lu ne gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fi jógee ak bu ñu fi nekkee yëpp daawuñu gàmm ci saxaaba yi daawuñu gàmm ba ci almalikul muzaffar moo njëkk a xewal gàmm waaye ñu gis ne gàmm gannaaw juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy màggal gàmm ñu ne gàmm kon lu rafet la ndax ki nga xam ne moo ñëw xett li bindee fi xamal leen seen borom te ku ñu fonk ku ne réew mu dëkk boo ca demee sàkkal nañ ko bis réyal ko kon sunu yonent bi gannaaw moo gën a féete kaw ñooñu ñuy fonk ñëpp bisam bi war nañ koo fonk ba daanaka boo ko seetee pak ci adduna yi jullit ñëpp ci réew yi jullit ñëpp daje nañ ci di gàmm ñu daal ne kon bidaa bu rafet bokk bidaa bu rafet li tax ñu tuddee ko ñoom bidaa ba noppi rafetal gi mënuñu koo ñàkk a def ndax juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal yonent bi kenn mënu def li tax ñu tuddee ko ba noppi bidaa tuddee bi ñu ko tuddee bidaa moo di ne juddu amul benn juddu ci lislaam boo xam ne dañ ko daan fonk te itam di ca def nangam ak nangam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu gën a mën a fonk ci képp ku ñuy fonk te am na bis te bis bi saxaaba yi daawuñu ko màggal taabi'oon yi daawuñu ko màggal ba ci ñetteelu xarnu ba di ñeenteel ñu soog koy tàppale loolu ñoom daal di koy tuddee bidaa ñu ne nag bon nga seet kon léegi bu ñu nee bidaa mooy loo xam ne lii daawuñu ko def xamuñu koon démb te di ko def bidaa kon bidaa dina bari ne bidaa dina bari ndax lu tax kon day jàngale fiq dana daal di doon bidaa tawhid ni ñu ko tere di poser question di tontu ilmul kalam xam-xamu naxwu xam-xamu arab ak mantiq ak bayaan ak yooyu yëpp kon bidaa la mais daal di tontu ne waaw waaye loolu ci diine la waaye du ci jaamu yàlla ak jaamu yàlla woo xam ne bii yonent bi daawu ko def moom la ñu tuddee bidaa te mënuñu koo dàq ndax lu rafet la moo tax ñu ne bidaa bu rafet ki ne bidaa bu rafet ak ki ne du bidaa ñoo bokk ay lay ndax ki ne bidaa bu rafet la ñu ngi jublu ci bidaa gi ne rek saxaaba yi daawuñu ko woon def kon daawuñu ko def ci jamono yonent bi taabi'oon yi daawuñu ko def kon mën nañ koo tuddee bidaa lu tax ñu rafetal ko nag moo di ne def ko gën bañ koo def ñu ne déedéet bidaa kay
mooy jëfe noo xam ne du jëfinu lislaam te juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam liñ ciy def lépp lu lislaam digle la dañuy jàng alquran dañuy julli dañuy tudd yàlla dañuy def lépp loo xam te yiñ ciy def yépp lu ñu tibbee ci lislaam la loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi te dañ ko daan jëfe ci jamono te moom it daan ko jëfe jëf ci bis nag ba tey tànn bis ci xam nga neenal bis bi du bidaa ndax imam malik ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan wa kaana malikun imamuna yuddin fi kulli shahrin sawma addi arfi jin imam malik dafa daan woor ci weer wu nekk ñetti fan bu ko defee gannaaw benn bu nekk fukk lañ la koy fay weer yi ñetti fan ñu ci woor bu ci nekk buñ ko fayee fukk day mel ne woor na weer yëpp mu mel ne kon dafa dëkkee woon koor ñu seet na ulama wu yëpp kenn ku ci nekk am nga xeetu jaamu yàlla boo xam ne yaa ngi koy def te tuddewuñ ko bidaa yonent bi ñu gis ne sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daanañu wéet jëfe loo xam ne bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko xamee daf leen cay encouragé wala mu wan leen ne jub na xam na ni itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sunnaal ijtihaad mooy lan bi nga xamee esprit diine ni nga xamee ne ba mu yéene loo ne képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bu mu julli takkusaan dul ci dëkk Banu Qurayza te bi nga xamee ne dem nañ ba takkusaan jot ñii julli ñii bañ a julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu agsee li mu njëkk a laaj julli ngeen genn wàllu nit ñi ne ko julli nanu genn wàllu nit ñi ne ko julli wunu ñu ne julli nanu mooy leen lu tax ngeen julli ñu ne ko da nga ne woon képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba du mu julli lu dul mu àgg giir Banu Qurayza tamit gëm ngeen yàlla ak yonent bi moo tax ñu julli ñu julli mu ne leen lu tax julli woon ñu ne ko dañoo xam fa nga teg julli ak fa yàlla teg julli naruloo mukk julli jot nu bañ koo julli waaye da nga bëggoon bu fekkoon ne kenn ku nekk nar naa jullee ji takkusaan balay takkusaan a jot mu àgg giir Banu Qurayza ba mën faa jullee gaaw googu ñu si jublu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam néew ci kenn yaa ne ci diine ji mat na tey tekkiwul ne masala yëpp ba saa di taxaw masala yëpp àtte nañ ko wala wàcc na ci alquran waaye xamal nañu esprit diine ba nu xam li diine bëgg ak li diine bëgg ba nu xam ne lépp lu xew daanu ca mën a àttewu ci biir diine ba mën a jëf la ñu war a jëf loolu wane na ne kon bidaa amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew na wax Omar ibn al-As benn question ñëw mu ne ko defal ijtihaad fexeel ba xam ko mu ne ko ndax dagan na ci man ma def ijtihaad ci sa teew mu ne ko ndax du teraanga ci yow nga def ijtihaad ci sama teewlu ba ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon jàngale ijtihaad mooy lan xamoon na ne jamono day dox di soppiku di indi yeneen yu amul woon démb ak yeneen yoo xam ne amul woon bërki démb bu yooyu ñëwee te nun nuy jullit war nañ koo àttee ci lislaam nu xam ne atte lii kon mësul gannaaw amul woon l'islam atte wu ko woon waaye buñ delloo ci yii l'islam atte seet la mu bëgg ak la mu bañ ak la muy wattandiku ak la muy topp daanu mën a atte lii ci fogo l'islam teg loola moo taxoon mu jàngal nu ijtihaad mu xamal loolu kon nu ñu mën a defee ijtihaad lu ñu bale la maanaam lu ñu digle la sax te lu yonente bi maye la te sunna la sax ndax santaane ne ko ndax wax na Omar ibn Laas ne ko defal ijtihaad te ba mu yebalee ci ngir Banu Qurayza itam du kii na loolu kon ñi nga xam ne dañoo def ijtihaad ba xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo dàq réer ci àddina indi njub indi leer xam ne yoonu texe màggal bisam bi dara gënu koo am daraja ndax bis bi ci boppam bis bu màggal ni ma waxoon ne noonu la suñu borom séddalee ngëneel yi ci bis yi séddale ko ci jëmm yi xam ngeen ne guddi ajjuma guddi laylatul qadar guddi gàmmu yow bu fekkente ne ni la lislaam maye nga ne weer mu ne danaa ci war nangam loolu du bidaa ndax kooku ijtihaad la mooy seet nga ba xam ne lii sharia bëgg na ko lii lu jëm ci yàlla la nga sas ci sa bopp loo xam ne lii xam nga ne dana la jëriñ mooy mu di am solo ndax nit ki ngir muy sas boppam ak ngir waxtu wu nekk mu seet loo xam ne dana ko jëfe ngir am nekk tey nga toog ba mu yàgg nga mar jaamu yàlla nit tooñ la saaga la ba jot la nga ne léegi daal naa ko baal ngir yàlla ndax sama yiw gën a bari man kat ñàkk naa li ma def doyuma nga daal ko def loolu jëf la joo xam ne yow def nga ijtihaad ba def ko waaye mënuloo ne tudde naa ko fenn ci kii waaye lislaam maye na ko kon ñi nga xam ne nee ñu yii ñuy wax bidaa bu rafet du bidaa ci lislaam la bokk foofu la ñu dëgg te dëggalu ñi nga xam ne nee ñu bidaa bu rafet la bidaa ji ñu ngi ci jublu lu bees la maanaam lu ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag waaye bañ ko rafetalee dàq nañ ko ci lépp kon nag
buñ ne kullu bid'atin dalalatin booba bi yii génn na ci moom bokku ci ndax bokk na ci lu ñu mën a bañ a tuddee bidaa ndax moom ijtihaad lañ ko mën a tuddee ndax waxtu wu nekk ba lislaam ñëwee ba léegi kenn ku nekk bu fekkee ne farmu nga lu bon yaa ngi def loo xam ne xam nga ne ci lislaam nga ko tudde waaye yaa ko tànnal sa bopp di ko def loolu moom bu ñu delloo ci xadis wala ñu dellu ci dundu saxaaba yi daanu gis ne bari na lool loo xam ne saxaaba yi dañ koy def buñ fatiha bii bi nga xamee ne fekk nañ ko tawat ñoom saxaaba yi fekk ñu nekk ci yoon ñu ñaanale ko fatiha mu wér ñu weexal leen ab gàtt biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko reyee dafa leen jox leen ma ci sama wàll ana lu leen xamal ne fatiha saafara la ijtihaad la ñu def ijtihaad fi lañ dëkk képp ku farlu moom fokk ngay def ijtihaad moom noo ko mën a defee rek da ngay jékki-jékki sax sa bopp ne tey jii daal naa def junni laa ilaha illallah ndax daal sàggan naa gëj naa jaamu gu bari wala tey jii daal naa wàccee kar noo def dinaa def naan yaa ngi ko tibbee ci lislaam waaye yaa ngi def sa ijtihaadu bopp boo xam ne da nga seet li nga xam ne yaakaar nga ne xam nga ne am na yoon sax te baax loolu nga ne naa ko def loolu du biddaa moo tax ma ne ñi nga xam ne tuddewuñ ko bidaa te tëral nañ ko fu dëgër fu wér ñu ne bidaa la it obligé nañu mënuñoo yem ci ne bidaa la ñu ne bidaa bu rafet la ko te ñoom nag ñoo contradictoire ndax buñ ne kullu bid'atin dalaalatin buñ ne xasee ba ne bidaa la rek kullu bid'atin dalaalatin lañu wax kon day daal doon la dalaala te ummati laa tajtami'u ala dalaalatin dàq na bidaa gàmm ndax bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ummati laa tajtami'u ala dalaalatin sama xeet bi duñ daje mukk ci réer te xeetam bi daje ne ñoom ñëpp ci gàmm kon gàmm dugg réer te gannaaw bu kullu bid'atin dalaalatin kon kii du bidaa bu nekk bidaa raisonnement boobu boo ko seetee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ummati laa tajtami'u ala dalaalatin sama xeet bi duñ daje ci réer mukk te xeetam bi fi mu nekk daje nañ ci gàmm te nee na kullu bid'atin dalaalatin bépp bidaa ak réer la te daje nañ ci xeet bi daje nañ ci kon du bidaa kon ñi ne du bidaa am nañu argument yu dëgër yu wér ak ban ak jërëjëf boobu mooy bi ñu doon laaj leer na fa tabarakallah jazakallahu xayr atu mi'yaan boobu sëñ bi wax ci téere ba mi'yaan ay sahara bi durri di mansili il xabara mu ni baat boobu lan lay tekki al mi'yaan mooy borom bët yu am tooke borom bët yoo xam ne lu mu xool am na ci ay dëgër la am na ci ñoo xam ne buñ xoolee dara yéem ko loola yàqu am ñoo xam ne buñ ko nee jàkk seetantal ko rek dana am lu naqar dana ci am nañ ci ay fu ñu dëgër ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàtte naa waa ji dama tuddee si dafa doon sangu ci benn espèce tappaat bu ko wër bu gàtt mu nekkoon ku yàlla bind bu rafet yaramam rafet na muy sotti nit ki ndox am ko rob ay musuma gis lu dul tey ku rafete nii yaram ak rafet yaram waa ji de am nañu ko dégg waa ji bi jant daataan soow cër yi banque muy bëgg a dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana ku ngeen ci xalaat nga xam bu ñu ko xoolee xam ne bët la lu ku ngeen ci xalaat ñu ne ko diw ndax ba mu romboon na ko muy song mu wax nangam ñu woo ko mu raxas fii galax ni ko ñu tuur ko waa ji mu daal di jóg kan mu seet bi ne iqaal daal di jóg dara yëkkati ko mooy wayus jënul mi'yaanu sharia ci boppam saxal na mi'yaan ayni mooy bët boo xam ne dafa ànd ak tooke moo tax ulamaaw yi fuqahaa yi nee ñu dañ koy tëj ci këram wayus jënul mi'yaan hay ishtahara bi durri fi manzili na fekk nag ci këram lañ koy tëj na fekk na nag dafa siiw ci ne lore na lor yu bari ci nit ñi ci bëtam am na ci bët am na ci lamiñ am na ñoo xam ne maanaam li wala fi wax cat wala fi ñoom xam nañ ko dégg nga ayu bët ayu lamiñ ulamaaw yu bari dañ ciy muslu ba tàyyi boo seetee ay xadis yu bari wax na tookay bët tookay lamiñ kon loolu lu saxa sax la loo xam ne am na benn conférence bu ma defoon tey wax mbiri li wala fi wax bët yu gudd ki ñuy tooñ ak yooyu misaaloon naa si affaire vampire yooyu fa mu jógee ba ñu di ko tuddee ay nit di ko def ay film ak yooyu ak affaire maanaam jargoñ yooyu ak wang yi nga xam ne day naan gerte gi te du fuq doom bi di ko xar ak itam ni nga xamee ne xel wi noonu lay naane sa deret te du la jam du la bët ni nga xamee ne moom jargoñ yooyu mën nga teg fii dara ñu mu naan ko te nekk ca kii ba te nekk ca toiture ba waaw ba noppi te doo gis fu muy jaar ñu bari ci ay rab yoo xam ne su borom bind na leen noonu muy kéemaan Sëriñ Sam ñoo ngi lay siyaare di leen nuyu li may laaj nag moo di
raafaqani ilal jinaani jiimu Sëriñ Tuubaa dani mi ngi jëm àjjana ànd ak ñett ñooñu nag bëgg naa leen a xam muy benn bi mu wax ni yaqin yal baaxi mamaata sarmada yàlla musal na ma ci faatu am fu ma gis mu naan waccal ayaati wa maati fi sunnan sama deeg sama dund naa ko def ci sunna ma bëgg a laaj yooyu ñaari wax daal sama dégg yëgu ci ñu leeralal ma ko. asalaamaaleykum. rafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaayu zuhziha rajimu ñu wax ne jaawartu maanaam li ñuy wax xaatimatul mataaf bi sëñ bi lu mu wàcce liggéey nga xam ne jógee gu fi xam ne li ko suñu borom mayoon mu dundaat ko fi sax am na ci lu bari loo xam ne daf koy dindi bàyyi ko bi nga xamee ne nag waaye liggéey lu mu fi doon liggéey def na ko ba noppi nga xam ne suñu borom tegatu ko dara li moom la ahlu tasawuf di wax al iid mooy nga wàcc liggéey bokk na wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiinu am na kii yu bari faram fàcce yi ci bari yoo xam ne jamono bi du ci xaj waaye bi mu ne bu muy woy jaawartu nga xam ne wa umuri ilal jinaani iidu lim fi toog diggante boobu ba muy dem àjjana iid lañ ko tuddee ci ahlu tasawuf iid mooy suñu borom tegatu la dara jaam nga bu ñu goreel ba libre nga bi mu waxee ne jaawartu bil furqaani rabbil mu'in ñeenti noon yi la indi malaktu nafsi muy an nafsu wa zazaxtu lain mooy seytaane nafsu seytaane malaktu nafsi wa zazaxtu ahadtu min duniyaahu muy addunia zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa muy hawa nashhadu boobu ñu wax nafsu ak seytaan ak al hawa ak addunia mu daal di dellu si nag daal di tudde ñett ñi ñu ci àndal ba àjjana rafaqani ilal jinaani jiimu muy nafsu muy alhawa muy ak addunia mu misaal ko ci biir bi mu ne rafaqani ilal jinaani jiim wali suwaay suusi rajimu pour si anilahi wal fujaari kama bëri malaktu nafsi ci tàmbali bi nafsu moom nee na moom na ko ba nga xam ne fu ko neex la koy jaarale amatul dara lu ko bakkanam di laaj lu bokkul ak la yàlla bëgg yonente bëgg ko mu bëgg ko kon bakkanam mu ngi dund waaye amatul lenn ab jaam la moo raw taalibe boo xam ne bu mokk la kon noonu la ko suñu borom wulli la bakkanam ni mu waxee an nafsu wal xalqu wa cheytaanu qad faragu min qasdi durri li dunya taxat salama ni mu ko waxee ci alqalbu mu di bakkanam ak mbindeef yi ak bànneexam ak adduna yépp noppi nañ ci di ma jéem a lor